ayca mbokk yi yeewu leen ndax jàmm xibaar yi ñu fas yéene ko doo rek imam ba nga xamante ni si moo ñàkkoon bakkanam fële ca Kolda lu bees tàkk daal di cay am ndax autopsie ba nag nga xamante ni si moom lañ doon xaarandi ngir nag daal di koy mën a jébbal suñu ko borooma daal di ne nag génn daanu ca table procureur waaw man fàttali leen tuuti rek imam boobee dañu ko fekkoon mu ñàkk bakkanam ci kanam la benn boutique ku doon livrer mburu moo ko fa fekk ba tax na ci la woo borom boutique bi daal di koy ni am na ku tëdd ci fii ci sa buntu boutique bi tam nay gaañu yu métti ba tax na nag borom boutique ba ma ko xàmmee ca la ñu dem woowu ji doom ci ki faatu muy taawam ñu daal di jël waaja wala imam ba yóbbu seen kër sang door koo fas yéene yóbbu hôpital ca yoon ba sax ca la ñàkk bakkanam loolee mooy la amoon jotoon nañ caa jàppit jabaram ak rakam jàpp nañu leen yóbbu leen en garde à vue te it sax nag génn guñ fa ba tey waaye daal la nga xamante ne si nii nag mooy autopsie ba la mu daal di génne daal nee na nag ci li nga xamante ne si mooy bas-ventre bi ay lésions lañu fa nag daal di nemmeeku maanaam daal aku paaka wala leneen lu nga xamante ne si ni nag lu ñaaw la tey tarme blanche la ñu ko daal di jëm ci abdomen bi ci naq bi ba tax na nag intestin ya commencé woon di génn loolee moo indi sax nag li nga xamante ne si ni nag mooy ñàkk ko bakkanu imam boobee ba tax na la ma leen wax sànq rek suspect ya ku ci mel ni jabaram ku ci mel ni rak ci jabaram it jàpp nañu leen placé leen en garde à vue fas yéene leen toppee tentative de dissimulation de corps et meurtre présumé parce que nag dañoo bëggoon a jël yëf yi caxatee ko gaawantu suul ko balaa yoon da ca am ndogal far yow nag ña nga xamante ne si ñooy toppatoo néew ya daal di leen di yoole ba yoon fekk leen fa ñu doon defee lavage mortuaire ba ne leen nag nañu ko dakkal ñu defi li nga xamante ne si nag mooy autopsie waaye nag yëf yi yamul foofu fi mu toll nii nag mbirim suicide maanaam nag thèse suicide it kenn écarté wu ko ndax nag nee nañ daal mbir mi am na tamit lu nga xamante ne si ni daal mu nga cay lié ci wàllum nag trouble psychique yu nga xamante ne si nag mënees nañ ñi imam bi dañu ko soupçonné que ni nag développé na ko ba tax na fi mu toll nii nag nee nañu dafa yàggoon di wax naan dafa bëgg a dee kon fi mu toll nii daal teesu li nga xamante ne si nag mooy suicide bi écarté wuñu ko benn yoon waaye moom moomee di Oumar Diawo dénk nañu ko wala nag jébbal nañu ko boromam ba foofee ca Kolda nii ki démb la loolee ginnaaw ba ñu leen joxe li nga xamante ne si nag mooy certificat de décès ginnaaw ba ñu defee li nga xamante ne si mooy autopsie ba pare bu ñu jógee foofee Kolda sax nag dañuy dem ba ca Lougaloo nag ab coow moo fa daal di am ba mujj nag ca tribunal la dox ci benn Jakarta man benn jekk bu ndaw ak jëkkër jënee nañ daal tribunal bu grande instance bu Louga moom moo daal di condamné ku ñu naan M Meng moom moomee di conducteur de moto Jakarta ak keneen jëg ju ndaw joojee ñoom ñoo fi ne nag 5 jours la ñu leen fas yéene daan ñu daal di fas yéene joxe ndàmpaay 200,000 ci suñu ay koppar ndax ñoom ñaar ñooñee di dawalkati Jakarta beeg jëg ju ndaw ji dañu doon génn laataa ñuy génn nag ndekk jëg bi dafa am jëkkër naka noonu daal ba ñu nekkee di génn nag ci lañu xamante sax nee nañ nag daf ko yaboon ci motoom client ñu daal di dem ca la ñu xamante ba échangeante ay numéro ca la ñu commencé daal di génn waaye daal jëkkër ja daal ginnaaw ba mu yëgee loolu moom booleew cay wax daa dem ba ca gendarmerie daal di porter plainte waaw loolee la def di ko toppee nag li nga xamante ne si ni nag mooy relation extra-conjugale ginnaaw nag bi nga xamante ne si moom moomay porté na plainte jabar ji ak ki nga xam ne mooy conducteur de moto Jakarta bi ba ñu demee nag ca kanamal yoon la ñu wax jabar ja moom nag lay laal weer bi ne daal waa ji da koo liggéey ndax am na benn jaaro baaraam bu nga xamante ne si nag moom moo ko jox moo taxoon mu takkali koog sagoom waaye daal ka nga xamante ne si mooy conducteur moto Jakarta ba nee na moom yëgul woon ni ndaw si dafa am jëkkër te it ndaw si moo ko toppoon di ko harcelé ku ci nekk daal loolee nga daal dee lay ba fi mu toll nii daal juróomi fani kaso la ñu leen bëgg a daal dee daan waaye 200,000 francs ci dommage intérêt pour jëkkëru ndaw si nga xamante ne si nag moom la ñu daal dee teg toor gu mitti googee fi mu ne nii nag ñu ngay xaarandi la nga xamante ne si ni nag mooy jugement ba ndax nag définitive gul ba tey ci xibaar fële ca Bakke ji benn waaye bu am 55 ans moo ñàkk bakkanam foofee ca boori Lumbalaana nee nañ nag mbir ma daal mu nga xew foofee ca boori 16h boo duggee ca village bu ñu naan Lumbalaana rek ci commune Bareke ji nekk ca département bu Linguère ci yoonu Matam bi nee nañ nag ñu ko doon woowee Boubacar Sow toll ci juróom fukki at ak juróom 55 ans moo nekkoon ci ab auto de transport bu nga xamante ne si nag Dakar la jóge doon dem foofee ca Bakel nee nañ daal dafa jékki-jékki rek ne borom oto bi na ko may nag mu daal di tuur ndox fa oto ba stationné mu daal di wàcc rek ca la daal di daanu nekk lépp daal di ñàkk bakkanam ñu daal di ñëw yëngal gisuñu dara ci la ñu woowee li nga xamante ne si ni nag mooy autorité locale yi ñu daal di ñëw ci la ñu nemmeeku ko ni nag kii ñàkk na bakkanam sax loolee la ñu nag daal di constaté fi mu ne nag ubbi nañ ak l'enquête ginnaaw ba ñu jëlee néew ba yóbbu ko ca morgue bu l'hôpital Magatte Lô ba nekk foofee ca Linguère ab waaye bu nga xamante ne si nag jabar
jëm ko doon dóoru loole itam benn dëkk ñaari gaar la xewee STS moom moomee nag l'homme aux deux galons la ñu koy daddee wax ñaar jeek la daddee am waaye moo porte plainte kenn ci jabar yi di aawa yaay ba MDD la ñu koy wax moom moomee daal nee na nag jabar jëkk du ko dóor ba mu ne waale mu wax ko ci escalier yi waaw loolu de am nee nañ daal loolee sax dóor yooyee moo tax nag mu daal di am ay blessures yu miti nee nañ nag ca la daal di dem porte plainte ba mu porte plainte daal ba ñu ne ko expliquer mu ni leen moom daal deful lu dul takk li nga xamante ne si ni nag mooy seconde épouse ginnaaw ba mu defee 20 ans de mariage ak aawa bi ci la dooraa takk ñaareel nee na daal au départ ñoom ñett ñëpp ñu ngi woon ci biir kër gi nekk ci seen jàmm waaye daal fiirange aawa yaay moo tax daal muy xoññoñal ñaareel bi di ko def yu bon yu métti ba kookee génn kër gi dem waaye nee na depuis booba daal aawa bi mayu ko jàmm mayu ko salaam di ko dóor guddi di ko dóor bëccëg ba pare nag di ko def yu métti te it nag nee na daal daf koy menacer aussi tamit ne dina ko rey dinaa ko taal jëppét nee na dinaa la taal jëppét la ko aawa bi di wax je vais te brûler vif nee na daal moom moomee sax nag moo ko daal di ba max ci escalier yi ba mu gaañu yu métti yi ci li nga xamante ne si nag mooy bopp bi waaye MDD di aawa yaay laal weer bi widdi ba mu set nee na nag moom moomee sax ñu jàpp ko pour coups et blessures volontaires placé ko sous mandat de dépôt nee na nag moom nii la fekkee jëkkëram mu gaañu ci escalier yi mu laaj ko lu la gaañ mu ni ko daal ci escalier yi laa daanoo nee na moom sax ab ngénte la demoon ba ñëw ca la fekk jëkkër ji daal di tëdd xalangu noonee ca escalier yi moom daal maanaam lal na weer wi weddi ko tuuma ba mu setam ne takkewu ca laalewu ca waxu ca dara lu nga xamante ne si ni mënees nañu ni ko yow mi yaa daal di def ba tax na fi mu ne nii daal yëf ya mu nga ca loxol yoon 23 juin bi la ñu dëgmal ci la ñu fas yéene ñoom ñooñee daal di leen di atte waaye procureur fi mu ne nii nag nee na jàpp na ni kii mooy coupable moom moo def li ñu koy wax ndax ku góor ki amul benn intérêt ñëw di porter plainte ci lu nga xamante ne si ni nag du dëgg du yoon ñu wax tuuti ci xibaaru biti réew Nigéria benn université bu nga xamante ne si mu nga fa di imposer xale yu jigéen yi ngir daal nañu takk soutien gorge wala duñu dugg daal di def examen li ma leen wax waaw noonu la demee ab université nigérienne bu nekk foofee ca dëkk ba neenañ daal nag mooy def lu ni mel neenañ daal ab vidéo moo daal di yëngal toile bi ñu gis nag ñi nga xamante ne si ñooy employé université bi nekk foofee ca état Dogun ci sud-ouest pays bi di laal li nga xamante ne si ni nag mooy sanwu xale yi jigéen yi di xool ndax takk nañu soutien am déet bala ñu dugg ci salle d'examen yi ñu ni nag ñu ci ëpp di daal di ñaawlu lu ni mel ni lii daal violation la te it nag violation sexuelle am na ci lii ñuy def ni du dëgg te it du yoon teguñ ko fenn waaye ñoom ñooñu it ñu génn di firnde que ni nag lii ñuy def nii la leen lañ ca jublu mooy nag xale yu daal bañ nekk nii rek di sexy wala nag ñuy bàyyeeku noonee ku leen xool di am ay désir wala lu ni mel ñoom nag loolee la ñu daal di expliquer waaye mu mel ni nag ña ca ëpp daal dañoo jàpp ni que loolee c'est ridicule waaye it le ridicule yamul ca loolee ndax dialogue national ba ña fa daal di demoon di ku jégi ñoom ñooñu dañoo fas yéene janook taskatu xabaar yi ñoom daal nee nañ nag ab sortie la ñu fas yéene daal di def mooy membre de l'opposition yooyu nga xamante ne si nag jotoon nañoo daal di dem ca dialogue national daal di jàkkaarloog son excellence ñu waxante fa ay baat nee nañ nag fi mu ne nii daal dañoo bëgg a jàkkaarloog presse bi taskatu xabaar yi daal di wax la nga xamante ne si moom lañ fa jëlee ca jàngat la nga xamante ne si moom la ñu fa jëlee ca ay xibaar la nga xamante ne si fas yéene nañ cee d'accord ak la nga xamante ne si fas yéene wuñ ca d'accord mu mel ni daal loolee la ñu daal di fas yéene wax nee nañ nag Modou Diagne Fada ak ay njaga ñaalem ñoom ñoo daal di fas yéene prononcé wu rek ca yooyu conclusion nga xamante ne si ni nag ca discussion ya la ñu daal di jógee ko ba tey ci ay xibaar fële ca Yëmbal ñu daal di fekk benn xale bu nga xamante ne si ñaari at rek la daal di am mu ñàkk bakkanam ci ab bassin la daal di labee sax nee nañ nag loolee mu nga am foofee ca Daaru Salaam 5 ca commune bu Yëmbal Nord ca banlieue ba xale boobu am ñaari at kese ndeysaan ñu doon ko wax Iba moom moo ñàkk bakkanam ginnaaw ba mu daanoo ci bassin d'eau boobee nag ki nga xamante ne si ni nag mooy yaayam moom moomee nag di employé comme femme de ménage ci ab kër bu nekk foofee nee nañ daal moom moomee moo dem salon ca la nga xamante ne si mooy salle ba ak doom ji ginnaaw ba mu pare ay tâches domestiques am waaye daal mu sonn commencé di nalaw ndeki xale ba raam na ba daal di dem fa nga xamante ne si ni nag mooy ca balcon ba fa ñuy defee li nga xamante ne si ni nag mooy fóot ak yu ni mel fa la bassin ba nag daal di nekk fekk yaay jëm ngay nalaw xale ba
nag ca la doon foo ba daal di dugg ca bassin ba te bopp bi moo jiitu amatul woon équilibre mënatul woon yuuxu kii daal nga xamante ni si mooy ndaw si ba mu ne bërët cay nelaw ca la daal di xool kër gi yëpp gisul doom ji ba mu yëggee ca balcon ba ca la seen tànk ya féete kaw bopp bi ne ci biir mu yuuxu ca la dëkkandoo yi daal di daw si ñëw dimbali ko mu jël xale bi daal di ko yóbbu fa nga xamante ni si ni nag mooy l'hôpital waaye daal malheureusement laata ñu ko yóbbu hôpital fekk na mu ñàkk bakkanam fi mu ne it enquête ibbi nañ ko ngir daal di mën a gën a xool lu ni mel waaye it autopsie fas yéene nañ ko defal xale boobee ngir daal di xam exactement li tax mu daal di ñàkk bakkanam ndax loolee kese la ba tey cay xibaar fële ca Kédougou nee nañ nag grève bi nga xamante ni si moom la greffier yi daal di nekkee ñoom ñooñee nga xamante ni si nag à l'ordre national la neen daal fële ca Kédougou nemmeeku nañ ne que ñoom ñooñee daal dañoo xëy banque seeni ay loxo liggéey yu ñu dara ña nga xamante ni si ni sax nag ñoo fa ñëwoon di wutuk certificat wala daal ñuy wut leneen nax leneen a casier judiciaire ak lu ni mel dañoo mujj di xaarandi ñu renvoyé leen ba semaine prochaine ndax daal ñoom ñooñee nag nee nañ daal kànk li nga xamante ne si moom la ñuy laaj joxuñu leen ko ñoom nag fas yéene wu ñoo benn instant daal di commencé waat liggéey mu mel ni nag loolee c'est d'ordre national ay ca mbokk yi lii moo fi ruusandi woon ci ay xibaar di leen ñaanal kenn lu jàmm mbokk yi ziar naa leen ci lu ngeen nekk bàyyi yéen a ngi ci jàmm naka seen dugg daa yéen a ngi ci jàmm mu ngi noonu tey nag fait divers bi ma leen andil je veux même pas rire bëgguma reetaan waaye mais mooy kii nga xamante ne si jabaram da koy dóor waaw fii te la xeweeti benn dëkk ñaari gaar gi waaw waa ji daal dafa am aawa yaay ñuy sëy ñoom ñaar di sëy ñoom ñaar ba am ñaar fukki at 20 ans de mariage ñoom ñaar ñu am ko waa ji xëy ne dafay takk ñaareel bi mu ne day takk ñaareel aaw bi àndu ci mais mu bësante xam nga rek Sénégal moom noonu la ñuy wax kenn bëggu ci wujju man ak ñëpp a yam mais gars yi dañ naan xam naa suñu kiiwee suñu forcé rek da ngay dem ba da ngay résigné wu doo ci mën a te dara en fait da ngay nangu daal ci noonu ñuy dem ba ñaareel bi sëy si ci kër gi aaw bi mayu ko jàmm mayu ko salaam ba ñaareel bi gedd dem parce que booba ñaareel bi sonn na bi mu demee nag jëkkër ji ne moom ci la commencé am ay problème aaw bi maytu ko jàmm maytu ko salaam fu mu ko jëkkoo dóor di ko brutaliser xam naa peut-être di ko ëpp gabarit di ko brutaliser di ko xoxotal di ko dóor di ko bëmax di ko def yu metti ba pare di ko menacer naan ko dama lay tal jëppët waa ji moom nee na biir këram ñemetul na la nee na biir këram moom laa wax amatu fa jàmmi bakkan amatu fa jàmmi dara waaye yéen tamit nag polygamie nag suñu borom moo ko daganal mais yow boo mel ni man nga ni bëgg a wujje yaa xayti demal bu fi nekk di def lu ni mel mais kii nekk ci droit am takk ñaareelam nga ne tey nga dee yow yaa ko jox xaalis bi mu takkee ñaareel yow koy toogal ba sa dara manqué mais dóor yu métti yeeg dóori dof yii ci say bàyyi doom ñaaw na de ba pare nag loolu neexul waa ji sonn dem porte plainte bi mu porté plainte nag man la ma xalaat loolu la procureur ba xalaat wala bokk la procureur xalaat man loolu laa xalaat ndax sama xalaat compté wul mais procureur nee na ko kii amul intérêt ñëw fi di la porté plainte te fekk ko defoo ko dara parce que xale bu jigéen bi mère bi sax laa parce que ku def 20 ans de mariage doog xale moom nee na dafa demoon ngénte ñëw fekk waa ji daanu ci escalier yi tëdd mu ne ko lu la gaañ mu ne ko damaa daanu ci escalier yi maanaam moom dóoru ko laalu ko loolu la wax weddi ko ba mu set laal weer wi la def procureur nag nee na ko kii amul intérêt ñëw di la porter plainte te fekk defoo ko dara man it loolu laa xalaat fi mu ne nii nag yëf yi daal doy na waar ku jéggi ci réew mii li mu mën a jural nit kenn xamul rek nu mu toll kenn xamul rek fi mu ne nii lan la nit ñi bëgg en fait kenn xamul ko non je te jure parce que tamit gis nga polygamie waa d'accord naa de du force de sincèrement du force que yow mii da nga war a supporter polygamie waaye it du force que yow mii it waruñ laa takkal ñaareel de bu mënee nga toog nga muñ ko bu dee mënoo ko yaa xayti nga dem dignement mais yii ngeen di def ni yëpp di rabaisser seen bopp gisuma lu ko fi jar sincèrement gisuma lu ko fi jar ay ca maa ngi leen di ziar bu baax a baax sama mbokku jigéen ñi bàyyi leen xel li ma leen wax xale góor yi ñu góor ñi ngeen bàyyi xel aussi tamit ci li ci gën mooy ku ci am sa ñaari jabar nga séparer leen kër ay ca Ousmane Seydi maa ngi lay ziar bu baax a baax jox leen ma seen xalaat ci commentaire yi Pape Omar maa ngi lay ziar bu baax a baax Serigne Ñang Baalo maa ngi lay ziar bu wér a wér yow it yàgg fi lool te wér macha allah Ñang Baalo xobi lem feuille de miel
yaa ngi Bambey ana waa Bambey foofu tàng na de wala Thiès a ngi Thiès de moom ñu ngi gaañu moom tàng na de yàlla baax na yàlla moom lu mu def daa gën Karim Touré Mandé moo ne maa ngi lay ziar bu wér a wér man kay fan yi moom ay kaa rek laa indi fee di yi may indi kay doy na waar ma wax dëgg neex yàlla. Ndiaye Modou maa ngi lay ziar plein de cœur sur toi Mame Marie Faye bonjour soxna Mame Marie Faye ziar naa la ayca bon jeudi à toi aussi maa ngi lay ziar bu wér a wér Dabo maa ngi lay ziar noo def ba yaa ngi ci jàmm Abdourazak Seck maa ngi lay ziar bu wér a wér noo def Laxat Diop maa ngi lay ziar bu baax a baax yow it na jàmm pan sa kaw Fallou Diagne Naara maa ngi lay ziar bu wér a wér doo ma jox sa numéro xanaa an kay Fallou yow bëgg rek na sa jàmm yàgg Sekken TV maa ngi lay ziar Sekken lu ma wax ba nga naan sama bibi day met bu ma rey Dodo Gaye maa ngi leen di ziar bu wér a wér Mamadou Ndaw Kunda maa ngi lay ziar Salif Ndiaye bienvenue maa ngi lay ziar ça va et toi Amadou Sy maa ngi lay ziar bu wér a wér bien que xawma lii ngay làkk ni lan la espagnol la wala portugais bonus dia xawma nuñ koy waxee noonu tudo bem waaw tudo bem de mooy ça va bien como estás du noo tudd wala mooy lan dama ni laar de xamatuma li ma jàngoon j'espère que yéen a ngi ci jàmm bu baax a baax ay ca mbokk internet maa ngi leen di ziar bu baax a baax ñu joxante dig daje ba suba rek kuy dóor sa jëkkër lu ngeen ci xam da leen ma ko ci commentaire yi tës xalaas maa